aca ndeysaan deuxième demi-finale baa ngi noonu diggante Ibrahima Faye bu Bangaler ndeysaan Ordinateur Junior bu Ndiongone Ordinateur Junior bu Ndiongone Ibrahima Faye ndeysaan bu Bangaler aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Bangaler aca di ziar Ablaye Bangaler ñoo ngi lay bëgg di la ziar ñoo ngi bëgg waa Ndiongone Ndiak wala Ndiongone Budé aca ndeysaan borom Ndiongone bëgg naa la ziar naa la ndeysaan di leen kontaane di bëgg Mbade Ibou Kor Ibrahima Sow bëgg naa la ziar naa la Siré Ba maa ngi lay bëgg Mamadou Kor bëgg naa ko ziar naa ko ndeysaan aca ndeysaan meke xew daale dugal ne Anja Njaay Olof Ordinateur bu Ndiongone moo ñu wan ginnaaw Ibrahima Faye bu Bangaler moom lañ jàkkaarloo aca 100% Mbouloum TV laa nun koy deuxième demi-finale ba sifflé aca ndeysaan diggante Ordinateur bu Ndiongone Ibrahima Faye bu Bangaler aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Bangaler arbitre ba ale nu maafrede diggante Ordinateur bu Ndiongone Toubacouta Ibrahima Faye di boys Ibrahima Faye Ordinateur camera me jodi Allahu Akbar Ordinateur baban Ordinateur bu Ndiongone be kasaw ndeysaan xale bi moo doon Ordinateur xoolal ma la muy bëre xoolal ma xale ba la muy bëre Allahu Akbar ki moo doon Ordinateur